su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi doo ci tiit doo ci mer doo ci jaaxle paasu gaal gi mooy di laan man Tijaan la su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi loxo ca kaw lu Makka tanga naan mbay kamal nga lu Madina yaa nga naan mbay kamal nga su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi loxo ca kaw lu bayti yaa nga naan mbay kamal nga aarifina yaa nga naan mbay kamal nga su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi loxo ca kaw ku fi jaaxle soo yaboo dem Tiwaawan faj sa aajo dellu see say maqaama su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi loxo ca kaw xarito kaay ñu dem ndax ñu teewe te Seexu Tijaan Xutbul Maktum ak Maam Alaaji su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi loxo ca kaw jug ca teel sa ñaan ca teel ngir ca teewe gaal ga teer na gaaya teew mbër ma feeñ na su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi loxo ca kaw Xalifa Mbay Si ku la way Yàlla fay la ku weddi laaj Rasulallah ak saabaam ya su doon teel ñu ñaani paas gal gi teer na Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal gi sëñ Babacar yow de yaay sunu maam Xalifa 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 Mbay